jeunes yi stade bi dina yegg bi may ñëw léegi maa ngi wax ak entrepreneur bi nee na jàpp na ni février nee naa ko may nañ la ba avril ndax daf ci bëgg a yokk beneen tribune parce que Parcelles Assainies dafa mérité lu ëpp loolu dafa mérité lu ëpp benn stade bu am benn tribune déedéet y a plus de 200 000 habitants ici donc am na beneen tribune boo xam dina ko ci yokk waxtaan na ci ak ministre des sports jubóo nañ ci incha allah nee na loolu yëpp avril dina invité président Macky Sall ñu invité ko mu ñëw fii ci biir stade fii ñu inauguré stade mu des mag ñi ak ñi nga xam ni dañoo néew doole notamment ñi doon bénéficier programme bourse sécurité familiale ak ñi doon bénéficier couverture maladie universelle dinañ ko xool dinañ ko waxtaanee délégué de quartier di ngeen mën a doon suñuy seede que dans chaque unité lañ fa doon def dinañ ko yokk ndox mi coono la ci biir Parcelles Assainies c'est vrai am na amélioration suba bu nekk dinaa vérifier est-ce que Parcelles Assainies yëpp am na ndox suba bu nekk bés bu nekk suba bu nekk dinañ ko vérifier yéex ngaa ñëw mais li am solo mooy forage yi fii ak un mois et demi dina jeex liggéey parce que bokkuñu ci ñi nga xam ni bu élection jotee ñu ñëw lu nit ñi wax ñu ne leen ba d'accord le lendemain des élections ñu disparaître defe naa ni semaine bi gis ngeen fi ONAS lu bari unité 7 unité 19 HLM Grand Médine pour xoolaat 24 25 ak unité 13 pour xool problème yi fi nekk dina am un programme global boo xam ne gouvernement moo koy def mais au moins ñu soulager population yi pour que yenn jafe-jafe yi fi amoon te mairie bi waroon ko signaler mairie bi waroon ko saafara te xëy na mënuñu ko wala bugguñu ko wala xalaatuñ ko kooku incha allah dinañ ci jàppale mairie bi bu baax